maa ngi tudd Mamadou Dioum jóge Diourbel artisanal bu Diourbel. waaw ginnaaw bu ñu gaay yëpp di leen nuyu yéen ñu ngi sant bu baax yàlla suñu borom mi ñuy def ñu fekkee bés bi def ñu fekke at mi te at mi ñuy waaj a dugg muy atum naataange atum mbégte atum jàmm ak salaam réew mi yëpp ñëpp am jàmm. waaw ñu ngi xaar Basirou pour ñun ñi nga xamante ni ñun sculpteur en bois waaw ñu ngi séntu ci moom pour mu mun ñu jàppale ndax ñun lépp lu ñu liggéey ci suñu loxo lañ koy liggéey duñ ko liggéey ci machine duñ ci liggéey ci lenn lépp loo gis fii ñu koy liggéey ci loxo lañ koy liggéey ko liggéey bu mucc ayib te tamit musoo dégg fenn ñu ne sculpteur en bois ñu ngi gerew ci nangam wala ñu ngi wax ci nangam wala ñu ngi kaas nangam ñu ngi toog suñu ruq di kërti saa su ne xaaruñu ci lenn lu dul chaque jour ñu ngi ci kërti di kii ñu bëgg tamit moom mu bàyyi ñu xel jàppale ñu bu baax ñun ñi nga xamante ni ay sculpteur en bois lañ ñu gën ñu xam ci lawbe te yaakaar naa lawbe dafa nekk loo xamante ni dafa am lu bari lu muy marqué ci biir adduna bi ndax tey lépp loo gis tey yére yi ñu doon sol sax bu njëkk suñu maam yi ñoo doon yett affaire bi nga moom lañ ko doon ràbbe muy affaire yi ñuy ràbbe pour yére yi boobu machine ak affaire yëpp amut lii ñuy jëfandikoo muy wàllu lu ñuy lekk suñu maam yi ñoo doon liggéey kii bi gopp bi nga xamante ni moom lañ doon def illeer bi muy bay ñu ciy dund lal yi nga xam ne bu njëkk ay menuisier ak yeneen amugu doon suñu maam yi ñoo doon yett ay lal ñu si di ci tëdd beneen bi tamit mooy gën kër goo dugg di nga ko fa fekk ñun ñoo koy liggéey te dafa nekk loo xamante ni lu baax ci askan bi la ci li ñuy liggéey ci suñu loxo rek lañ koy liggéey ñuy xaar ci moom mu bàyyi ñu xel bu baax a baax ñun artisan yi nga xamante ni tey ñu ngi liggéey ci suñu loxo suñu matière boo xamante ni mu dimbale ñu bant bi fi mu toll nii jafe nañ ci ñu jafe-jafe boo xamante ni bëgg nañ mu lijjanti ñu am ay partenaire di def ay formation ndax loolu manqué na fi mu toll nii bu baax a baax ci Sénégal mu dimbale ñu bu baax ñun ñi nga xamante ni ay sculpteur en bois lañ ñu gën ñu xam ci lawbe bëgg nañ mu bàyyi ñu xel bu baax a baax. maa ngi tudd Aliou Diallo dëkk Fouta juddoo Diourbel. la ma mën a wax monsieur le président lenn rek la mooy na yokk góorgóorlu ci askan wi mu gën leen bàyyi xel mu jàppale jeunesse bi bu baax a baax ndaxte ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ko fal donc loolu la ñuy xaar ci moom mu bàyyi ñu xel mu xam ne gannaaw yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi ci ginnaawam donc discours bu muy waaj a def yàlla na ko def ci jàmm ak salaam mais discours bu mu munti def nag góorgóorlu mu bàyyi xel ci jeunesse bi surtout ça ndaxte ñun amuñu lu dul Sénégal wax dëgg fa yàlla moom la ñuy wóolu moom lañ fi fal moo nekk ci bopp réew mi li ma koy wax lenn rek la mooy toujours na bàyyi xel askan wi. jigéen góor mag ndaw ñun ñëpp ay sénégalais lañ l'essentiel lépp loo xamante ni que mën na tax ba réew mi jëm ci kanam ba réew mi suqaliku ba réew mi naat ba réew mi baax mu jaare ko fa. man maa ngi tudd Amadou Sow artisanal d'art sculpteur de bois quoi maa ngi jóge Tamba. waaw liñ ciy xaar daal mooy ñun suñu côté secteur bi moom mu gën ñu bàyyi xel rek gën a jëmmalaat secteur artisanal bi gën ci defaat doole gën ñu jàppalewaat ndax secteur bi moom am na solo trop ndax bon bu fekkee yow nit nga xam ne yow sa réew yow yaay créer dara di ko mën di def muy dem nga ci soqali sa réew di ci gis sa bopp mu doon loo xam ne créativité boo xam ne fii la ñun ñoo koy defaral suñu bopp ñu ngi yor nañ bant bi am nañ lépp mën nañ def loolu day am solo ci réew daal ngay produire muy dem ak nga xam ni li ngay defar li fi nga koy defaree mu mën a dugal ay ressources ci wàllu artisanal am na solo daal mu bañ a fàtte secteur bi rek bu ñu mënee may doole daal moom dinañu arranger bu baax. Serigne Wade discours jumaa lu ci xaar mooy comme ni ko président yi daan defee rek seen discours waaye moom ñu xaar ci moom li nga xam si ne moom lañ digoon Sénégalais yi ak seen procès fi ko liñ ci dugal lépp ñu jëm ko defee ni ñu ko waxee woon rek ñu jëm ko defee ni ñu ko doon waxee daal jàppale Sénégalais yi ci wàllum sécurité wàllu
njàng mi ci wàllu liggéey bi nga xam Sénégalais yi am nañ yaakaar ci ñoom daal te ni ñu commencé nii am nañ yaakaar ci moom. ci ndaw ñi ci mag ñi ci jigéen ñi lépp rek pour Sénégalais yi seen xel gën a dal te mu saa yu mel ne Cheikh Omar Diagne nag moom mu tàggali ko ak ñoom quoi ndax ñooñu dañ koy yàqal rek amuluñ ko benn njëriñ waaw boo bëggee defar réew moom doo ànd ak ñu saa yu mel ne Cheikh Omar Diagne. Sénégal pour l'instant fépp a métti waaye nag ñun am nañ yaakaar ci ne nii ñu commencé ñoom bu ñu continuer rek lépp dana baax. waaw seen mbokk Pape El Hadj Malick Thiam di turandoo ci sëñ Pape Malick si caatu sëñ Babacar ñu gën ko xam ci Pape si Thiam ma nekk bijoutier nekk au village artisanal de Diourbel mais je suis né à Tivaouane grandi à Tivaouane waaye sama entreprise mi ngi ci biir village bu artisanat bu Diourbel man nag ma nekk tëggu wurus ñu koy tudde bijoutier di métier bu sensible di métier bu am solo ndax kenn mënul wax art te doo ci boole bijoutier ndax secteur de l'artisanat dafa nekk ñetti pàcc ñetti section mu nekk section production section art at section production art at service ñun nag ci art la nekk mu nekk bi ëpp solo ndax kuy artiste rek yaa ngi ci section art chambre de métier nag dafa nekk lu ëpp plus de 127 corps de métier ni ma koy faral di wax am na corps de métier yu disparaître comme lu mel ni ay gérant télécentre ak yooyu disparaître na existeetul mais ay réparateur portable ak ñuy jaay portable ñëpp ba ci kiy jaay gerte caaf sax am na droit am carte professionnelle chambre de métier ndax plus de 127 corps de métier tuutiwul mais li am solo moom mooy fexe ba population bi xam rôle lu taxawaayu chambre de métier dans la société ndax dafa nekk càll la boo xam ni ñi jàng ba seen njàng sotteetul dañuy wuti métier moo xam daara la moo xam français la ñi nga xam ne aussi jaaruñ ci ñaar yëpp it dañuy dem wuti métier donc ñooñu chambre de métier moo leen boot mais li amoon solo mais comme nii nga def nii ñëw di ma jël ma ciy wax dafay am solo ñu xam ne nit warul ubbi entreprise wala nga ubbi atelier te amoo carte professionnelle mi ngi mel ni Sénégalais bi dox te amul carte d'identité yow organe de presse nga nekk mais da ngay am carte professionnelle foo dem signaler ko ñu won ni da nga war a couvrir manifestation bi ñu bàyyi la nga dugg donc loolu aussi chambre des métiers waroon na ci taxaw wax naa ko toujours même am na une fois à la foire ici laa ko waxee le gouverneur ma ne ko jaadu woon na ñuy jéem a wut ay porte ouverte pour wax nit ñi lan mooy taxawaayu chambre des métiers dans la société mais c'est dommage léegi nag wax nañ ni le président mi ngi waaj a def discours man nag li ma koy ñaan rek moom mooy mu bàyyi xel artisan yi ndax on ne peut pas développer le Sénégal sans le secteur de l'artisanat sans les artisans mënul dem muy pêcheurs yi muy nappkat yi muy transporteurs yi muy ñiy liggéey yëpp ci nga xam ni ñu ngi ci volet bi nga xamante ni moom mooy secteur informel donc mu bàyyi leen xel ñi nga xam ne ñooy seeni ministre mu boole ñoom ndax ci jamonoy Ablaye Wade Thierno Lo bi muy nekk ministre de l'artisanat mos nañu recevoir après ñun waa région Diourbel ñu wax ko ni ko nag bu ñu sañoon ñu fexe ba or bi nekk Sabadola ñu accéder ci te ni muy demee mooy dañ ñu wutal comptoir d'or en achat comme ni ko pays développé yi amee comme or am na Sénégal te li ñu wax nee nañ plus de 17 tonnes dina génn par année 17 tonnes je pèse bien mes mots loolu du caaxaan fortune bu rëy la léegi ñu bàyyi ci benn partie boo xam ne ay kilos lay doon rek pour bijoutier Sénégalais yi au moins ñoom itam di mën di approvisionner wu en matière première sans risque mais da ngay jënd patu jaaro wala benn lam quelques jours ñu ñëw ne la ki la ko jaan daf ko sàccoon léegi yow la nga ko joxoon ca xaalis perte nga ko te léegi fu sàcc bi taxaw di nga fa taxaw ñu tàddel la te comme Sénégal am na or nag loolu war na mën a deñ bu ko defee ñu tal ñu comptoir d'or en achat ñu mën di approvisionner wu sans risque bu ko defee moo xam village artisanal lañ koy def wala fu ñu ko mën di def ñu fay mel di jëm di jënd or
bi ci desit ñu fexe ba di ñu wutal ay prêt ndax itam artisan xam-xamam la am ak dooleem mais alalam bariwul bu ñu wutalee ay prêt xool aussi prêt yi nun koy xaw a oyofale ba ñu mën di ci accéder di mën di produire di mën di jaay. Parce naa ko à la foire de Kaolack le président Serigne Mboup fekk artisan yi ñu xaw leen teggi seen loxo ci FICA bu Kaolack man ni ko nag ñaari chambres yi ce sont les 2 chambres auxiliaires ndax état bi daf ko créer mu mel ni ñaari fiilu làmp bu benn bi demee te benn bi demul alimentation du am kon seen ànd farata la man ni ko bi ci des même bu chambre de commerce ëppee doole chambre de métier aussi bu artisan produirul commerçant du jaay kon donc ñoom ñaar seen ànd farata la yooyu yëpp nag yéen a ngi ñuy may occasion pour ñu mën di ko fi wax bu ko defee ñi nga xam ni ñoom ñooy kilifa yi dégg ko artisan yi nga xam ni wax dëgg yàlla nelawuñu ñu mën di waxtaan ak ñoom bu ko defee dinañu mën a suqali réew mi dinañ mën a dimbale artisanat yi ndax mbaam daa gàtt mais ci jur gi la loolu daal laa doon conseiller le président ñi nga xam ni ñoom la fi teg ñu yore secteur yooyu muy ministre yi ñuy wàcc ci terrain bi di recevoir artisan yi nga xam ni wax dëgg yàlla am na lu ñu xam ci seen métier ndax man ci métier bi laa judd ci leen ma ngénte sam papa moom la doon liggéey man moo yàq sama njàng donc bu ñu sañoon fii ñu taxaw daal ñu jóge fi te comme moom nag xale yi ñoo ko fal donc liñ koy ñaan moom mooy na fexe ba décentraliser créer ay emploi fexe ba financer xale yi fexe ba aussi li nga xam ne moo am ci réew mi waa réew mi di ci yëg seen bopp muy or bi muy yeneen ressources yi nga xam ne am na fi loolu daal la ñuy ñaan bu ko defee xëy na mbëkk mi dina wàññeeku li xale yi dem ci dee ci géej gi ci Sénégal yi kenn xamul nu mu toll te loolu lépp désespoir moo ko waral loolu nag li ñuy ñaan rek moom mooy comme dañu bëgg a soppi comme ni ko sunu borom waxee ci alquran rek inna allaha laa yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusikum yàlla du wàcc diñu soppeel suñu jamono ñun ñoo koy soppeel suñu bopp te ñan ci yaakaar nag moom mooy ñi nga xam ne ñoom lañu jiital muy autorité yi bu ko defee daal discours bi ñu ngi ñaan mu bàyyi xel la jeunesse mu bàyyi xel artisan yi loolu daal lañ koy conseiller di yaakaar ne aussi xëy na dina dégg suñu kàddu te dina ci mën a réagir ñu ngi leen di remercier di leen ñaanal ngeen jëm ca kanam fu ñuy dégg yeneen organe de presse international yi ñu di leen fa dégg ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal di wax jazakumullahu na xayri macha allah. bisimilah rahmaani rahiim maa ngi tudd Ibrahima Kanté menuisier ébéniste jóge Tambacounda si booru santé bi nit ki moom boo gisee ngay lekk na nga wér boo gisee ngay xëy di liggéey na nga wér te Sénégal yu bëre waa secteur civil yi ñuy xalaat dund bi seer na dëgg la dund bi seer na mais am na lu gën a seer si dund bi mooy santé bi parce que santé bi tey boo feebaree fi nga dem faju ji foofu métti na te bu la bind ordonnance tamit waa pharmacien yi daanaka ñoo gën a seer si dund bi téeméeroon parce que bu dégg dund nga da ngay wér te bu la bindee ordonnance tamit fi nga bëgg jënd ji franchement ñoo xool nu nga ko mën a oyof ci Sénégalais yi parce que gars yi dañuy fàtte ba pharmacien yi te pour pharmacien ma gën a seer loo gis si Sénégal fi foofu maa ngi jooti président bi nañ dimbali bu baax a baax si côté santé bi bu baax a baax deuxième chose nag si côté justice bi parce que ñun justice bi comme que gars yi ne jubanti boobu ñoom ci seen jam nañ tasaare ñëpp toll si justice ku am sëriñ bu baax ku am barke ku amu dara nañ tolloo si justice foofu maa ngi koy xaar foofu moom tamit te moom mooy père de la nation nag mooy suñu baay ñu ñëpp na taxaw suñu ñëpp comme sama naata nga wax na jàppale Sénégal yi bu baax a baax te xam naa amu si yoon bi ne bon maa ngi koy ñaan yàlla yoon bu mu jël nag na ko yàlla eggal si jàmm discours bi na ko commencé nopp bi baax dégg ko waaw franchement maa ngi koy xaar si ñaar pàcc boobu si justice bi ak santé bi franchement ne santé bi seet na si ñun trop noo xool mu gën a oyofee ak waa pharmacien yi bu gën a pharmacien macha allah moom boo feebar pour faju moom du yomb